sandi ja ci do reere xaliss metti na ma sama xaliss bi nay reer way ah way yow loy kebe tan ni rek man ka dam lu ba be damay jaay ci sama xaliss du reer amon mam na luma andal de wa lol mom nan la meuna newe ngay jaay sa xaliss du reer sa yon naw su buma tattu de bala mu fi reer la may indil wa defal ma sax man damay ndik sa yow wax sag dama ne la woruma lu tax woro dama gis sama reegal ah lo doyna waldi waaw motax woruma tay yene ngeen ni tapale rek bu koor gu ñewé ngeen ni créé ay fièvre ay hémorroïde une sœur tapale fan la am est ce que ni sa ko lamb fi nga xol é duma sa morom de ya ba té nga torop do tek sa loxo nga vérifié ça va ñoo ngi fi lolu yene ko def man yoyu mom duma dal xam nga ni ko bo am tek sa sago andok sa xel mom fièvre yu beur yalla da la su musal wa lolu nan la mëna newé mo fièvre bank sa suñu borom da la su musal ba do ma expliquer yow lay ba dama am tek sama xel lolu nga yakkar n'importe qui lay dal ha dama am jigen nga lay dal ah man dan yalla dafa def ni dama am tek sama xel yow mo dafa fodo dal lolu nan la mëna newé dama ja yow la sa ñak wër gi wa ki ñu roja salam alaykum ah ma ñu xamna na ñoo lay fu bëgg ma do de xara lo mom sa ñoo lay ma ngi wacc de roja yi ñu jamm lañu indi jam waaw jam ñu ci toga tok len ko ana yi safi nak ha yi safi wa lan ta wax ak souri wondene sen mu souri ngeen men ko jopot sambu de poko sa sa len ngeen ba se se ñoo mo dey xana am ba ñe ngeen ba ñe sa dara phase bi ter ter takatu senu param ah ni bu la naaj bu jappé de sans couleur on len leneen xol kak rosa ba ay way ki ki nga ñak ke sa xale bi na billahi ma ko dem per mbay per teppele sen jobar ay ba xet bi ngeen and mo gëna bon di ngeen nga and xet ciuray goowé bi ay ta xolé sen do la yaw tay lo am sax bay sé ko mako yé jaay ay xaj ak ay mam na nga tuddu sa mbokk mom mom da fay ñew wa ngir li nga def sa ndam bebek sa sos yi raja nga baxé ñuko ndax mënu tuñu tayé suñu nijaay yi ndog billahi sotu ka woné ni ñu ñinga dem ci raja billahi xex nañ guddii xex ba ceuk billahi raja fuñ tol suñu xol yaangi jeex sama fuñ suñu jëkke sen xol jeex na ba rous et sa ngi tolé xol xëter ngeen di doxé ay ci sotu café gi man bëgg na xam lo koy séggé oh da nga ba question bu neex na tontu café gi bo xolé saw la koy séggé nes café la du café du ma ci def xorom du ma ci def sukar du ma ci def jar xam nga la ci def nga carbonate bi la jé ci café gi tay ko ko bu mu tay poé ba yo sama ndamé bi gay laté ndamé bi la ndamé bi tarkala amna goé da ndamé bi duma laju mala ndamé bi duma ko baxal ma jégué la sax ndamé bi dama koy saaf yo woro xolal ndamé bu sincer def su jumbo def su xob ko lé ndamé bi day am suka ndamé bi da fay am yamba bu ma nexé def ci no petit poids bi dama koy baxal te souf ja batte ko ci lepp lo ay xaxati ko ndu dama ko ci def ay tufli lepp la ko ci def mo tax la sun de keur bu ñe fi la ñu tok fi la ñu reed ñu fi ñu du mourou sama ko def la sam bo yow dof bi yu ñu deglu dof bi mu jël suñu ta ah je sa ta mo tax nga ba sun ke ñoo tok ci baabi ta bo bu doy lo nga ñoo lang ak man daal taxalok man ni rega legi ñom lool xam nañ yow lool nga koy togge wala ya xana des fois do lon teud togal ni xana yow yow des fois no togal des fois xana sen tikeri do lon teud ba xaju gu du ñu yo xana wu sama nday sama yap bi ñu yaay lek nañ ma kon yow dem nga man per mbay ma xaw pon ben nopp bi même ben xot taama sosal fi ni man mako lek ko dere tam bi korok da demone hopital ñu neko sa dere bi da manke man ma guux dere bi nappu ko gressam be man ma tax mu ruy mom la toge korok mbokhal yo amone nga sax sa dara ma jé la wa mi ki mi yow li la wa yow té ma jël pak bi bouti la yow raja sama jëkkeur li tax mën ta nalo goudi mën ta nalo bëcëk wa man sama xel ma té wuri ni ma té na soti na ndox yobu na ci sëriñ kon yow ya ko japp vinaigre bok ci sotone day dañ vinaigre bu bëggul vinaigre yow maquillage vinaigre da nga man bëgguma vinaigre maquillage vampire sa nga maquillage yow da may won dal te da may tay sa wara xate la jé da nga wax rek mo ne la tia wara ñu ñu wut ki bu ñu ma len di lek ñu fa ñu dem bo ñu ñu ma len di lek may dem genn dal
Eh, jugol. Dinnal. Tay nak awu kuma ate wa ko mbi yeñ ñepp fatu ngeen. Jugol. Karak ni ma jaa ko la tay. Ñu gene ki yow. Ni ma la ramay. Li ma la wax. Dembu la dag rek nañ. Dembu la. Ah, dembu la fo ngeena brando. Brando. C'est que fi da xat da ngay genn ne. Ñu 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 xol. Mën ma xexu. Xexuma de mën na la lek mo. Genn nak. Genn nak. Dembu de passani passu pomor na gëna ba dama jëfru li. Ah, ni koy suya. Mën nga wax. Genn. Tay. Yo xol bu du wala do. Har har mo soru gel gel ni eh da ken taxawé man na do sen ka ah da si wo wa dama si bokk yow gisol li mo ko fi chéri tok na la dollar sama man dess musta ma fay ma la la wa yow ra jaa dem nga wala do dem yow ni ko def dem nga wala do dem ha dem nga wala do mi nga xamné la dem nga wala do ha ha cukup Jukut, ay, wut, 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 wut